ñuy seetaan ci seen site 28 Pro ñu ngi am mbégte di leen dalal ci waxtaan muy entretien exclusif boo xam ne nii mën naa ko tuddee le retour de Omar Ndiaye ñu gën koo xam ci Angloma fii ci seen politique bi à Mbacké gannaaw absence boo xam ne nii bu nu nemmeeku woon la askan wi mu jaaxaloon leen lool ñu ngi lay nuyu di la dalal ci 28 Pro. Sidi Baydaan maa ngi lay fay di am mbégte contentement bu mag ci site bu mag bi tey ñëw di ma dalal muy site boo xamante ni àdduna bépp a ko bàyyi xel di ko déglu nga jógee woon démb ci parrainage bi donc tey ngeen ñëw pour jël ma entretien donc ma am ci mbégte contentement bu mag di ñaan ñu def ci émission boo xamante ni képp ku ko déglu dana nekk njëriñ ci Mbacké dinañ nekk tam njëriñ ci réew mi di nuyu tam sama am di jàmm yi ma toogandool yëpp di leen sant di leen gërëm. waaw Omar Ndiaye Angloma Mbacké dañ la gëj a gis lu waraloon raar. waaw xam nga man Mbacké fi laa juddoo fi laa màggee fi laa defee lépp fi laa footballé li ma am lépp fi laa ko defee donc ñii ma toogal tey di samay mag ñu toog nii ku mel ni Omar Touré donc ak ñeneen donc man dëkk bi du dëkk lu may bàyyi xam nga dafa am man. politique maanaam li ma ciy mën mooy stratégie laa gën a aay boo xoolee réunion yi bi ñuy préparer ci élection locale yi chaque week-end dama daan ñëw Mbacké ñu def ay réunion pour préparer élection locale yi bi ñu préparer élection locale yi ba élection locale yi jub si ñu def ay investiture yi ñu def donc man li ma jàpp mooy waxtaane nañ Mbacké mais investiture dañ cee war a toog woo waa Mbacké ñu waxtaan ci ñu xool kan la ñuy jiital ak kan mooy topp ci kii ak ki mën topp ci kii biñ ñëwee donc ñu jiitalee Gallo donc contexte wu ma nii wa tax ñu koy jiital mais li ma ci xam mooy moom ci jëmmi boppam woo na ma téléphone jëluma ko loolu politique la donc def na ay démarches tam pour ñëw ñu ànd mais defuma ko parce que man li ma gëm mooy lépp lu may def dama koy def ci sama conscience tranquille def ko tam ci xel mu dal def ko tam ci sincérité maanaam naxaate baaxul quoi bu ñuy ànd dañuy ànd ci sincérité ak lu honnêteté donc cabinet président laa ne man donc biñ ko investir ñëw nañu niñ doxalee jox na Youssou Loum ni ma jox ma say kayit ma jox ko samay kayit donc ñu toog Youssou Loum wax ma ni ko bon ma woo ko mu ne ma Gallo jël na kayit yi donc woo naa ko ne neen na ma Angloma woo jotante wuñ ba mu def 4 jours ma woo Youssou Loum ni ko na ma delloo samay kayit parce que carte d'identité nationale laa ko joxoon jox ma ko photocopier Youssou jël carte d'identité bi donc bi liste yi génnee donc nekku ma ci ma jàpp ni ku am yéene def la ci ñu nekk ci liste donc bu ñu leen joxee ak carte d'identité 4 jours man li ma jàpp mooy kooku bëgg na nga def ko ci liste yi donc bu ñu liste 4 jours bu ma jëlee sama carte d'identité nationale liste yi génn nekku ma ca donc taxul ma ñëw nii lii baaxul taxul ma wàcc ci terrain bi yàq taxul tam ma jël sama liste sama kayit dem dugg ci beneen liste dama toog seetaan neutre bi nag donc ñañ investir pour maire yi donc dañ investir pour ñu nekk maire ñi nekk adjoint maire ñoom la concerné man li ma concerné mooy parti bi nga xam ne dama ko créé en 2009 jàkkaarloo ñoom Iba Gueye am fi 4000 voix ak 9 conseils xeex nu mu tuddati ba président gagné fi 2012 ñëw ci pouvoir bi am na ñu ñuy jox ay poste responsabilité ñoo xam ne bi yëf yi neexee lañ ñëw ànd ak loolu kenn bañu ko dolli yokkute ci parti bi mais parti APR man li ma jàpp te gëm ko mooy icône laa ci boo xamante ni nit mënu ma ci dindi bi loolu amee damaa toog seetaan ka nga xam te ne nii moom parteem ñu bokk ko man parti bi kenn ëppale ma ci muy président Macky Sall donc maa ngi ci wetam ñi ngi ànd di liggéey maa ngi koy jàppale ci liggéey bi muy taxawal liggéey réew mi donc moo taxoon ma toog seetaan mais tey bi ñu nee parrainage bi président moo ko digle Malick Fall moo ma wool boppam en tant que maire ni ma dafa jot ay tour ñoo xamante ni les responsables yoo xam ne dañ leen a war a woo ma woo la pour ñu daje Mbacké pour affaire parrainage bi fekk avant loolu am naa information bi fële cabinet président donc moo tax démb ma ñëw ci ndajem parrainage bi. d'accord laataa ñu ñëw ci loolu nga xam moom mooy parrainage bi mais dañu ne yow dañ la tuumaal ci élection locale yi ni ne yow doon nga campagne ci suuf pour ñu voter sanction ndax gisoo ci sa bopp ci liste bi loolu loo ñu mën a leeralal la lu am la wala amul. man Abdou Mbacké Ndao laa faral élection locale yi. moom nga faral. lu tax. xam nga yéen da ngeen di jaawale benn affaire man damaa xeexal président Macky Sall ba indi ko ci pouvoir bi
maanaam cere ji ba muy nekk maanaam mbool ca àll ba ca ñëkko ji ci laa bokk kenn du ma santaas ci politique li ma gëm laa ciy def Abdou Mbacké Ndao c'est le maire de Mbacké yaayam di maamam di sama sëriñ yaayam doom ju ma am moo ko uuf tudd ko man nekkuma candidat maire yi ma ni man damay xeex lu daane li Abdou du ma ko def loolu mooy problème bi pour mu leer kan ni man li may ragaluma ko. kon looy confirmer la ne voté loo benn bokk. kooku dama ni xam nga dama ni Abdou Mbacké Ndao bu doon xëccoog Mbacké gépp ma jàppale ko moom. man loolu laa gëm. leer na dama ni li may wax à constant commencé ci Mahmoud Saleh ak ñi nga xamante ni nii ñoo wër président di complot laa wax am na loo xam ne boo ma ko wax loo ma répété waat ko man am nañu ni ma. journaliste si Mbacké yi buñ la woowee bul wuyu bul wax ak ñoom parce que yow nee nañ ma am na ñoom dañ naan kii daa jege mooraan man li may ragaluma ko xam man dama gëm yàlla c'est-à-dire li may wax dama koy gëm ndax damaa leer ni damay lanoo sama ndeyjoor man politique bii bi ma ciy dugg engagé wu ma politique pour am ci xaalis man wala ay kër am na sama kër ci Mbacké goo xam ni raaxuma ko te man leer na ma li may joxe tabax na étage li ma ci dugaloon mooy na réew mi changé li ma ci dugaloon mooy na Mbacké changé am dara man politique ay kër ak ay bien ak ay compte yu fees dugaluma ci loolu nag bu la ci dugalul da ngay am équilibre pour mën a wax li nga gëm xam nga tey man ma wax dara Macky Sall woo ma ne ma dàq naa la Macky Sall tey même boo doon dàq ci lan la may dàq da nga naan dindi naa sama décret bi ma la def mais kenn mënu maa dindi ci APR man c'est le membre fondateur li ma ci gëm laay wax li baax laay wax. ki nga investir comme mu nekk maire pourtant même bi mu lay jàppale si moom nekkutoon APR ab mouvement la fi ñëwee est ce que moom mi nga investir ba mu nekk maire est ce que parti bi tey bu yàlla ngoon tey est ce que na ci Angloma mën a toogee est ce que moom ça reste dafay toog day dem parce que nu mu tuddati du membre fondateur boo xam ne man parti bi moo ma ñor ay affaire de maire yeeg ay affaire de député ay affaire de nangam man loolu intéressé wu ma la ma intéressé mooy parti APR bi nga xamante ni en 2009 maa nekkoon mandataire am Idrissa Félix jàkkaarloo ñoom Iba Gueye am fi 4000 waa ak 9 conseils parti boobu laa dul bàyyee kenn. mais d'accord loolu am na lu kon élection locale leer na sa position leer ñu jëm ci législative di waajal parrainage yi nga xam ne donc Malick Fall ñëw na moom muy pôle responsable pôle régional bi dafa mel ne dafa am lu la dig moom moo tax nga ñëw wuyu si walla. luñ ma dig ci lan. ah comme yow àndoog ñoom ci local yi. xam nga Oumar dama lay jël comme seede yow xam nga ma yaa ma yar man li ma gëm laay wax man APR laa man bi may ànd ak président Macky Sall Abdoulaye Wade woo na ma proposé ma 50 millions ak ñaari 4x4 maa ngi koy wax kii di ko confirmer ma bañ kon bu ma gëmutoon li ma doon damay dem jëli xaalis boobu dem sama yoon te am nañ samay mbokk ak ay samay xarit yu ni ma jëlal xaay bi dem. ndax xamoo ba xam Macky Sall day gañam déet man leen Macky Sall du ma bi may ànd ak moom damaa jàpp ni bu jotee réew mi dana ko defar kon man ay 50 millions yooyu du tax ma bàyyi ko ànd ak moom xeex ba ndi ko ci pouvoir bi. waaw léegi lu la indi nag. waaw te ci lay wax dama lay wax. donc ci li ma moom man ci laa ñëw. muy APR. APR luñ ma ci woo damay ñëw xam nga da ngeen di jaawale benn affaire la candidat de maire du candidat maire yi du candidat APR du Macky Sall déedéet. candidat askan wi la. président mën naa am choisir que ni kii moo laay sama candidat Angloma jàpp ni kii moo gën ci Mbacké Macky Sall xamul ki gën ci Mbacké day jël choix politique am rek mais xamul kan moo gën ci Mbacké. looloo tax mu jiital Galon. waaw dama lay wax. jàpp ne moo gën ci Mbacké nag moo tax. dama ni xam nga Sidi dama bëgg ñu waxtaan. Macky Sall xam na lan moo gën ci Fatick xam na lan moo gën ci Sénégal mais en réalité fii Mbacké man Macky Sall mënu maa xam li fi gën. ndax kër gu fii senn xam naa ko ku fi dee mën naa dem ba ca kër jàll nan ngay mën a dëkkoo ci dëkk nga ne yaa gën a xam ña dëkk ci dëkk ba loolu ku ko wax da ngay wax caaxaan donc il faut ñu gëm que ni réew mi ñun ñoo ko dañ kee bokk ba pare nekk ay nit yoo xam ne nee naa la dañuy dee laloo suñu lay jox dañu war a ñomee nit booy jàppale président daal wala kilifa da ngay ñome mooy di ko wax li nga xam ni mooy li gën mais bu fekkente ni yow poste ba nga yor wala teraanga ja nga yor da ngaa ragal ni boo waxee la nga gëm ñu nangu ko mais kooku sëriñ bi jarul sax ñu lay jox ay responsabilité. D'accord Omar Ndiaye Angloma membre fondateur APR nekk conseiller ci présidence de la République chargé de mission
donc kon parrainage yi yaa ngi koy waajal fas yéene ci indi sa benn appui boo xam ne nii maanaam ñoom lu ñu yaakaaroon ne kon dina da nga leen fental dara daal loo xam ne maanaam duñ ko foogee woon wala. waaw mais dama laa wax ni la man APR luñ ci wootee damay ñëw président Macky Sall lu muy def ñu leer ni lii pour président la dama cay dem ba jeex tàkk mais pour keneen non loolu sama yoon nekku ci man parrainage bi président moo ko santaane. élection député yi ñuy wax ni élection député tey bu ñu ne woon Sidi Diakhaté lañ investir ma dem campagne Sidi Diakhaté parce que majorité assemblée nationale moo mën a tax président Macky Sall gouverner réew mi mais pas ay maires yi man politique laa lay wax. d'accord waaw léegi bu politique boobu noonu jàllee. waaw parce que li ñu xam naa ne samay minutes tey dama koy limité mais day doon loo xam ne lu gaaw damay duggaat tuuti ci conseil municipal bu bees bi nga xam ne nii yow xam nga ñi fi nekk ñëpp xam nga waa Mbacké. xam nga conseil yi fi tabb yëpp defoon nañ commission yi ba ji am maire bu bees tey am nga yaakaar ci équipe municipale bi nga xam ne moom moo nekk Mbacké wala en dehors de politique nag laa wax parce que dañuy wax askanu dañuy wax njëriñu Mbacké. xaw ma conseil municipal ya xaw ma commission yi taxawal xaw ma adjoint au maire yi man lu sama yoon nekkul du ma ko sax xool loolu ña ko def ak ña fexe ba gagné nañ fexe ba lañ leen Mbacké yaakaar rek ñu def. amoo ci yaakaar ci conseil municipal waxuma awma ci yaakaar dama ne sama yoon nekku ci. xuma yaakaar ak ñàkk yaakaar de dama ni xaw ma kan mooy premier adjoint au maire lijjantiwuma kuy deuxième adjoint au maire ba lijjantiwuma ñan ñoo yor commission ya. sa yoon nekkul ci conseil bi daal. lan mooy ci sama yoon sëriñ bi man campagne ma ca yàquma ca waxuma ca fal nañ leen def nañ ay commission fal nañ ay premier adjoint au maire lañ wër Mbacké bañ wax bañ wootal leen nañ ko respecté rek defal ko waa Mbacké. tax ma wax la laaj la loolu commission yi doonul commission boo xam ne nii waa Benno Bokk Yaakaar rek ñoo ci nekk ay commission lañ dénk sax yeneen parti yoo xam ne nii parti opposition la ñi nga xam ne ñu ngi doon jongante te nekk ay conseil ñu dénk leen ay commission am nga ci ñoom yaakaar. waaw si di man ku maîtriser conseil municipal la ndax damaa dirigé Ablis 2009 jàmmaarloo Iba Gueye am 4009 conseil xam naa lan mooy conseil municipal. gis nga ab commission tey yow boo amoon partenariat tey wax ak moom ba pare bu maire bi validé wul doo dem gis nga conseil municipal commission c'est le maire mooy pimo bi maire bi mooy dox lépp doxul dara du dox ay commission yooyu xam nga lan la ay cër ci politique rek ay kat jàppal ci lii ñoom tati doon nga ci sonn mais tey premier adjoint au maire deuxième adjoint au maire troisième adjoint au maire ba septième adjoint au maire lan la mën a décider ci maire yi. loolu. xam non dama lay jox dama lay wax dama ni la xam nga lan la. mais dama lay wax baal ma ñëw rek xam nga lan la. symbole la rek mais tey bu maire bi essayé du premier adjoint maire bi la ñuy laaj bu réussir du premier adjoint maire bi la ñuy xam nga kan la ñuy laaj maire. léegi conseil municipal bi nga xamante ni mooy conseil municipal bi nga xamante ni nii ñoom dañoo nekk ay maire parce que conseil municipal c'est le maire ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom tam war nañoo jouer rôle bu mag comme bi maire bi war a jouer bu doxee ñu ni ko baax na bu doxul waaw dama lay foofu da nga maa laaj maanaam ni ma lay wax politique maanaam loolu xam nga léegi dama généraliser fépp Sénégal un conseil municipal c'est le représentant des quartiers ak Mbacké fii daan na taa ma dem jooytu ko maire fii amutoon lampe ma dem jooytu ko maire mi ngi woote benn budget boo xamante ni nii vraiment lii xamuñ fan la jëm ak fan lañ ko yóbbu man en tant que conseiller lii sama xel dalu ci am nga droit ni maire lii man duma ko wootee même boo ànd ak moom mais fekkente ni nii par exemple maire bi ma ngay def am ay mbuxumam nga ànd yow conseil municipal ba parce que bu tabaski jotee ñu jox la xarum 50 000 bu màggal jotee ñu jox la 20 000 ak saaku ceeb nu mu tëddee nga ni ab nu mu tëddee docteur conseil municipal dëkk bi conseil municipal maire bi nga kooku maire bi bëggee jalgati sëriñ bi mënoo ko ni doo fi jalgatee parce que daf la ger parce que da la téye c'est-à-dire il faut nit ñi gëm ni tey mën naa jël exemple tey benn conseil municipal bu ma xam ne conseil municipal la te démb laa ko xam ku mel ni Goumba Amar tey Goumba mën naa ànd ak yow ngeen campagne ba ci kaw 5 bii laa la wax ni yàlla son sax nga def ko premier adjoint au maire boo jengee mu taxaw day lànk c'est-à-dire am na ñoom ñoo na leen yëlla bindee dañuy bañ am na nag ñoo xamante ni nii màggatu për rek la ñuy doon ñoom mi maa ngi xi yoon yi maa ngaaniwul xi yoon te loolu baaxul bu baaxul da nga daan baaxul. d'accord Omar Angloma moom la ñu dalal ci seen entretien exclusif boo xam ne nii maanaam dama ko tuddee le retour de Angloma à Mbacké
loolu looy firndeel la da ngay samp dëggalaat sa bopp parce que jiit na la fi loo xam ne maanaam ñi ne ci campagne yi da ngaa dem wuti xaalis dem ci Farba Ngom dem tafu ci moom mu lay jox xaalis parce que fii jàpp nga ne boo fi duggee sa poche moo ko dul fekkee ñëwal ci loolu. barke Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi laa wax ndax moom laa yaakaar man campagne bi ba mu jeex campagne bi bu fekkee gisante naa ak Farba Ngom rek yàlla ma gisantee Cheikh Abdou Mbacke mal xiyam Farba Ngom donc maanaam waxuma ànd ak moom di campagne ñu gisante rek man ak moom mais dégg naa lu ne Angloma dafa dem mercenaire ju Casamance dafa dem mais mercenaire mooy lan sax ci politique dafa dem mercenaire ju Fuuta lii loolu waaw mais dama ni loolu daa amul fenn xam nga dafa am ñoo xam yàlla moo leen may maanaam daal challenge maanaam bay rek. mais yow campagne lu Abdou Mbacke Ndaw tamit. waaw dama ni xam nga man damaa wax ni campagne yu ma la Abdou Mbacke Ndaw campagne lu ma Gallo bu ma doon campagne damay ñëw futteeku wàcc sur le terrain. da ngaa def fas yéene dem toog daal jàpp sa njàpp. mais kan moo ma gis ci campagne yu maire yi ma ñëw ni bu leen wooteel Gallo wala Gallo baaxul wala benn. moo jaaxal ñëpp. kan moo ma gis man leen wooteel Abdou Mbacke Ndaw kan moo ma gis ma wàcc damaa ñëwul sax Mbacke. fi nga nekkoon lan fan nga nekkoon. jour vote bi laa ñëw voté. ñibbi waaw foo nëbbatu woon. waaw mais dama ni xam nga man dama am Sidi nu may doxee te Sidi yow mii tey bu ñu defoon micro-trottoir am nga loo xam ci man parce que yor naa ASC nga nekk secrétaire général ba. c'est-à-dire nit ki loo ko bañ da nga d'accord ni noppam yu gudd na mën naa daw mooy politiquement ak stratégie ak xeex ku ne mën na koo nangul Angloma mais man bu ma nangoo man Angloma man bu ma demee ba ñii yar ma ñoom ñii samay mag yi ma jël sama saak dem ca Fuuta ànd ak Farba Ngom maanaam waxuma sax en politique mais ci sama juddoo ak sama deret sax man ma dem ànd ak Farba Ngom di ko campagne loolu sama ngor sax mayu ma ko. waaw dama lay foofu pour mu leer loolu sama ngor mayu ma ko. parce que man Farba du sama xarit siquma ak moom dara Farba député la ba pare nekk géwélu Macky Sall kon man nan lay demee di jël saago Farba Ngom wala may du ma ko def. beneen bi mooy Casamance ka ñuy wax man Casamance campagne yu ma fa suma xarit buñ naan Babacar Ndiaye mooy directeur général aéroport avant ñuy inverser liste yi moo amoon meeting foofu invité ma fa ma dem fa bala boo laa fa gëj man Dakar laa toog suma kër Dakar tam amul meetingu APR benn meeting bu ma génn Dakar ànd ak benn responsable politique man amul. dama ni Sidi man dafa am lu may nangu ak lu ma dul nangu yow xam nga ma dama la man lu ma bëgg a def dama koy def lu ma dul def du ma ko def. tey jii nu mu tëddee Abdou Mbacke Ndaw ak Gallo Massa Abdou Mbacke Ndaw bu ma ànd defal Mbacke fii dañ ko créé sama kër maam Gallo ba mii ngeen di wax 2014 maa wax ba mu jiite liste APR maa wax ba mu jiite liste APR te da koy wax moom fu mu toog da koy wax na nga ko dem laaj ko nga introsé ko. dina am tontu de. Gallo Moustapha Diop mii mu amal problème daf maa woo ni ma grand ma ne ko Moustapha mu ne ma waaw da ngeen a bëgg a seetaan ba Gallo du jiite liste yi ma ne ko lu sama bakkan bii rotul Gallo mooy jiite liste yi 2009 man maa nekkoon mandataire APR man kese mënoon a positionné wu du jiite liste bi ndax dama maa koy jiite mu ñëw sama bureau ñu waxtaan gis nga keroog bi ñuy régler affaire liste yi xam nga mën a Gallo fan lañ tàqali koo guddi station station Elton bi nekk Kees fa la ma xaar ba ma ñëw waxuma man ma xaar ko moo ma fa xaar moom. mooy ci local yi wala ci local 2014. oh local 2014 bari na gars yi daan ñëw uuf sama bureau sama photo yi bureau toog fa. ah bon tegale kebele nii seen i tànk di ma xaar. non. xam nga Sidi dama laa wax ni la man du ma wax lu ma gëmul. gis nga Baye Aliou Ndiaye bee di jaay pièce détachée bu jàkkaarloog Jobaay sëñ Cheikh Sall yi xam nga kooku boo yi jaay pièce détachée foofu tey jaay batterie yi boo paree dama intéressé ko ni ko 2014 Angloma fan la dajee Gallo moo doon dawal jour boobu Gallo palais la jógee moom mu xaar Gallo xaar ma ci station Elton biñ waxtaanee may déglu rek biñ waxtaanee man ak moom ak Moustapha Cissé Lo ba ma d'accord que ni Moustapha man Gallo laa d'accord pour mu jiite liste yi Isma Dioum passe ma fa Moustapha Lo ñu wax ak moom keroog Gallo dafa continuer rokaatu Touba ba dem fekki Moustapha Lo këram ma ñëw fii sama kër Mbàkke toog investir nañ liste yooyu kër Moustapha Cissé Lo bañ Gallo tête de liste jaaruma kër Moustapha Cissé Lo xam nga am ban position lañ ma def ci liste yi 28e position lañ ma def ci liste yooyu 2014 ñu wax ñu ne Angloma moo wax na Gallo jiite liste fu ñu ko def ci liste ne jël defal naa ko lool et sama defal na ma lool. waaw léegi. loolu mooy li am li may wax kay nu mu tuddati dama laaj ñeneen da ngay dem ci Baye Aliou Ndiaye nga ni ko Angloma danaan la maa doon dawal maa ngi taxaw. waaw léegi nag ñu dama bëgg nag maanaam xool ba xam
di nga tourner page bi wala puisque lii ñu jëm parrainage la ak yeneen échéance muy élection législative Gallo campagne na ci local yi ba ñi mu àndal ñëpp ñu gagné jël mairie bi mais wax dëgg yàlla quoi campagne na liggéey na tamit loo xam ne tax na mu falu. xam nga Gallo Ba waxuma campagne mairie Mbacké waxuma sax loolu mais rayante na ci àddunaam ba góorgóorlu ba am ay jeunes fonctionnaires yoo xam ne Gallo fexe bañ liggéey fa ñuy liggéey loolu man dama koy nangul bu ko neexoon tam politique dafa metti mu nekk fonctionnaire am yor xaalisam toog wala mu dem banque mondiale wala mu dem mais dafa engagé wu ñëw pour politique Mbacké politique yombul loolu dama ko koy nangul li ni nga xamante ni mi ngi koy def ci Mbacké social ak ñi muy jàppale dama ko koy nangul politiquement damaa ànd ak moom man la muy def lépp ci lu baax c'est très bien mais politiquement man Omar Ndiaye Angloma damaa ànd ak Gallo. leer na point léegi nag ci njeextal bi sa samp si waat ci ñëwaat ci Mbacké lan la. loo sa feeñaat boobu. xam nga Sidi. yow man ñun bi ñuy dem di jël jàppoo dafa duggoon cim ndox dañoo dem jëli ko andi ko muy football si ñu ciy ñàkk suñu xaalis est-ce que dañu ci doon gagné dara. gone tey fi laa footballé ba bàyyi football nekk naa président équipe départementale Mbacké bi yor naa ko juróom-ñaari at est-ce que ba politique naa ban xaalis laa ko doon yore Mbacké aw ma fi aller ak retour dañoo investir ab liste xam nga bu ma neexutoon du ma joxe sama carte d'identité man sama carte d'identité Gallo yor na ko 4 jours xam nga loolu il faut ñu leeral ko neex na ma neexuma c'est-à-dire joxe naa sama carte d'identité 4 jours te itam leer na ma leeral yàlla ni wallahi azim ba ci jour liste yi génn barke Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi man damaa jàppoon bu liste yi génnee dama cay nekk waa nekkuma ca waa damaa war a ñëw campagne ci waa du may campagne lan lay wax Sidi man daasam ñëw na ci man est-ce que xam nga loolu man ak Gallo ñu am fuñ daje te booba nekkuma ci liste yi lañ waxante man moom xam na man xam na waaw mais dama ko posé ni ko waaw léegi man bu ma ñëwee di campagne lan lay wax nekkuma ci liste yi xam boobaa lan lañ wax nekkul ci liste yi mais jox nañ ko xaalis mu ñëw te man maa mag xaalis kon kay ma jël 50 millions Ablaye Wade bu ma ñëwoon rek dañ naan nekkul ci liste ya mais Gallo gis na ko jukki nañ ko jox nañ ko xaalis wutal nañ ko oto campagne ci na donc loolu dama koo passé damaa romb loolu man dama boole ñaar Alboury mooy sama maam ci sama côté baay Massiré Seye Dieye mooy sama maam ci sama côté yaay dama la wax bu en dehors de politique amutoon sëriñ bi man waruma def yi fi ñàkk fayda kër gii nga may laajee kër gii di sama kër maam Mat Seck Ndiaye fii fanfare fi lañ ko njëkk a tëggale fasam fasu course wu raw bi muy dem 14-18 nijaayam la demal 14-18 poids bi mu matul ay mbàjj lañ jël mottalee ko poids mu dem 14-18 kooku sëtam warta ragal warta ñàkk fayda il faut valeur yooyu kii ndeyam mère Cukum Babou c'est-à-dire Mbacké fa may réalité yow mii la même chose ñun duñu ay jaam ay nit lañ ñuy xalaat kii am na lum jombale dafay boppam yow mi am na loo jomba def Sidi man mi am lum jomb naa koo def man jomb naa fen jomb naa wax lu ma gëmul retour beeg aller ak retour bi ngay wax mooy man damaa amul aller ak retour bi woote jotee ba woote bi ñuy woote jour wat déplacé wu naa sama oto ñëw woote si ba pare 2 heures Dakar la ma fekk ko koy yàqul sama retour tam man nee naa la awma aller ak retour c'est-à-dire élection député yii buñ investiroon nit potu lamb bee sax buñ ko investiroon ma campagne la ko élection présidentielle Macky Sall bu nekkoon candidat ma campagne. kon ñu def waiting si. mais élection locale yoo nekkul ci liste joxe sa carte d'identité nekk ko ci liste boo ñëwee di campagne lan lay wax. kon donc législative daal waiting si la ñu xaar ñu toog te déglu rek te xaar. non xam nga dama laa wax ni la. non waaw confirmer ma loolu. kuñ investir waaw bu dee potu lamb bee. waaw danaa ñëw campagne la. parce que ñaari affaire moo am foofu Sidi. dañu soxla majorité assemblée nationale pour Macky Sall mën a gouverner ñaar la député de peuple bi la kiñ choisir moom la parce que le député peuple lañ wax peuple bi la. maire bi choisir maire commune bi la. waaw damaa wax ni Sidi mosoo gis benn dëkk buñ def ak investiture mu am 13 candidats moo amoon Mbacké mos fi am 13 candidats yooyu ku nekk bëggoon a nekk maire. parce que nee naa la maire ak député bokkul maire askanu Mbacké ñoo la fal député peuple bee la fal
député Mbacké mën naa dem Dakar waxal Dakar c'est le député maire Mbacké mënta Dakar dem Dakar di fa wax man li ma wax man politique dama ciy judd xam texte yi comme ni nga xamee ay tawetaan ak sa école bale. D'accord. Un maire commune am la yor la gérer Gallo Ba mënta dem Diourbel gee di waxal Malick Fall mënta ñëw Mbacké di waxal Gallo mais député bi mën na dem Diourbel représenté fa nu mu tuddati Sénégal waxal ko parce que askan wi la c'est le député du peuple de Sénégal gépp nga nekkul député de Mbacké kese. D'accord, merci sunu waxtu mat na sëkk Omar Ndiaye Angloma moom la ñu daloon ci entretien exclusif looy tàggoo rek ak di ko dénk tamit waa Mbacké. waaw donc di sant yàlla rek di sant que ni élection yi déroulé na ci Sénégal ci jàmm Mbacké tam liñ fi gis rek mooy c'est la famille Sidi yow su ma rakk nga man am na ñoo xam ne dañ ne moon bul wax ak presse bi mais damay wax yow boo ma waxee damay lay wuyu parce que man leer na ma ni am na lu may wax ak yow loo xamante ni nii da nga ko respecté kon foofu la nit ñi war a toll maanaam yéenante jàmm di def lu baax un grand journaliste dina introsé kilifa sax ci dëkk mu fote mu supprimer la mu fote parce que danaan bu ma dugalee lii kii danaa ko sacrifier parce que waxewul sagoom soit bu ma bindee lii danaa ko sacrifier parce que waxewul sagoom tey un journaliste mën na def erreur Angloma gis ko di politicien ni Sidi mi moo ko seetaanee lii dana am problème xaaral ma génne ko ci sëriñ bi nañ yéenante jàmm di may digal Mbacké nañ yéenante jàmm nañ yéenante lu baax ku ci ne la ko yàlla jox nangul ko man tey bu fekkoonte nii damay yàqal Gallo wala damay ñëw fii ñu wax ma waaw si dañu fi nekkoon 13 candidats dañ maa gën a valable pour nekk candidat toog kenn déggul tama def benn déclaration maire de Mbacké nag sama xarita di sama doomu sëriñ di sama xarit ma bëgg ko dama ko bëgg ba yërëm ko loolu dafay am nit da nga koy nangul loolu du lu ma jariñ du kër gu ma jox du oto bu ma jox du xaalis bu may jox mais nit da nga am foo toll ci moom da ngay dem ba da ngay am yenn sentiment de frère ci moom kon maa ngi sant Mbacké gépp di leen gërëm di am tam yow tam ci mbégteente yow ci contentement bu mag parce que gis nga li lay wax Mbacké c'est la famille kii suma mag la sama mag la doon àndal Vieux Ndiaye leer na ma li may wax ferte la ci moom Gallo mi sama xarit la yow sama rakk nga c'est la famille loolu mooy ngay digal nit ñi ñu yéenante jàmm site yi ngeen am yéen ñii ñu bëgg ko man sa site moo ma gënal surtout Papa Ngagne Ndiaye moo ma gënal surtout keneen parce que surtout Mbacké la sama rakk ko moom moo ma dàqal sax tout ban génn bi canal moo ma ko dàqal parce que sama rakk ko moom ferte la ci man noonu laa gëm kaw ma leneen maa ngi lay sant di la gërëm di am mbégte contentement bu mag ci yow.